Santo Sakiko,
خط رحمانا أماني عن الشيطان والضر مالي بجاي سفي إن خاد لي منه إحسانا رديت عن الباخي وعن خير خلقه وفي مده جاوزت كهبا وآسانا رفعت إلى المختار ريلاي مودة بدادي وأقلامي ولسان ميزانا ما لا وأمرادا عني بجايه كما لي سوى خلبي نفعلا وأحسغنا محمد المختار ماء ومكرم عليه صلاة الله ما دام مخوانا داني لا مدخل نبي حب ساته عليه سلام الله ما استردوانا أماني إلهي بالنبي أن مدارة ولي طيب المختار بالله أوتانا دفلني مع الخاتم المصطفى ساخد للمختار بالله خدمة كفاني به باخي سقاء وأسيتانا
أمت على المختار بلا سيمان خيوبا أكساتي ولي خاد خفرانا ما لا خصداد غنق بجاي من عليه به أوصلت ما فاق جيرانا داني لقدامي نبي حب ساته عليه سلام الله ما سرد وانا داني إلى مدخي نبي حب ساته بحب رحيمي لم يزل حد رحمانا من الأق جاء الأق للأق في سبي بأق مبين الله يعني من صعبي سرين بامبا نينا كتاب به نرجو دفلني ني ماغال خادم المصطفى كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى بخير مطلبي وفزنا بفي كل دفء وفي جلبي لحد صار كنسا با خيام خيسة لنا يقينا به مولى أزا كل سيدبي إذا مات لون الآه يفزنا بمحتفى على خيرنا من سر رجال بحبي حارنا به لحدا التران وخدنا إلى الأكرم وآب في البخد والقرب تفارقنا لحدا هو الصق والبلاء به وإن الخصب بغداد فالجد سفرنا به ميمن أدانا تلاقيا بجاهي لسي أمدا أوه خط الدبي عليه صلاة الله عليه صلاة الله عليه صلاة الله عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه أن حاله أفضل الخصب عليه سلام الله ما دام مصطفى دفلني ما قال شيخ مصطفى عليه سلام الله ما دام مصطفى عليه سلام الله ما دام مصطفى ومن لين المولى بأسأب السب كيني ون أحمد المكي ما في يبس أحمد المكي دفلني ما قال خادم المصطفى jërëjëf Xaadimul Mustafa ñoo ngi ziar bu baax sëñ bi ja ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax a baax di la ziar bu amul tàmbal te amul yemukaay boo gisee ma jël sëñ Modou mi moo ma yëgal bis bi ma ñëw di la ziare muy taw féex duma xaar ba ñu pare may dem rek ndax lii lañ ma xamee dañoo wax ni jubu biñ la xamee boo ko sumee kenn dootu la xam fii moo fi amee jër sëñ Moussa Dia moo ma ko jox yal na yàlla yokk ay leeram moo ma fi yaatal njar ba ma am fi cër boo xam ne du deñ fu ma dem rek bu nee njar lañ dëkk rek am naa fa cër ndax moo ma ko fi sédd ñu gën a yeesalaat kóllëre gi soxna Ami ñu lay siyaar bu baax a baax a baax a baax yow di yàlla yàggal taxawaay bi sëñ Modou jërëjëfati rek laay wax jërëjëf jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di ziar bu baax di leen nuyoo bu sell di leen baalu àq te di leen baalu àq di jiital ci nuyoo bi kilifa gi muy Serigne Mouhamadou Dia ñëw ci ab sëriñam muy Serigne Moustapha Dia di ziar mboole seen taal bi yëpp ak mboole seen njaboot gi sëriñ bi àndal muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. sëriñ baa ngi nuyu di leen ñaanal suñu bam def leen tawféex ak sutura bu baax a baax mu mel ni kàddu gi dañ koy joole ci kàddu cant bu njaboot gi am njabootu sëñ Cheikh gépp ak njabootu taalibe yi am ko ci cant bu ñuy cant sëriñ Modou ci ñi mu taxawoo kërub sëñ Cheikh muy sunu sag di suñ sutura di suñ teraanga
di suñ jàppuwaay di suñ xel mu dal li sëñ Mor wax ni ba fi sëñ Cheikh jógee ba léegi taalibe yi kenn jooyutu kenn ku nekk muy man muy sama morom li nga man bi sëñ Cheikh di mu nekk mënoo waaye nag jamono ji li nga man ci toogaayu sëriñ Modou bii nga xam ne kon defar nañu kenn ku ne ba nga man dara kon na ko ñëpp xam ñu ko ñaam yàgg fi lool day sunu sakk day sunu kilifa day sunu baay day sunu dijaay day sunu waxtandoo ndax ab taalibe warul am kenn waxtandoo ku lu ab sëriñam ab taalibe warul xool bëtam fenn fu lu ab sëriñam ab taalibe ak bëggam warul génn sëriñ bi li muy bëgg lépp ne day bëggu sëriñ bi li muy jàpp ne moom lu mu jàpp rek na ci ak sëriñ ba te ku am sëriñ boo xam ne nag jamono ju nekk jëf moo la ciy man te li muy jëf day am seere da koy indi fii jëfuwaay bi fii yaakaar waayam dina fi indi nga wëlëre sëriñ moo ji nag mënul kanam kilifa boo xam ni kenn ku ne dafay sagoo kon nañ ñun ñëpp gën a feddulaat suñu laxasaay gën a jàppaat sunu ndigg gën a jàppaat sunuy lépp tënk ko jox ko sëriñ bi ci jamono ju nekk ñun nag comme kàddu yu taalibe bi la ñuy waxee noonu la ñuy jox addee ñu teg ko sama loxo ma jébbal ko sëriñ bi muy sëriñ Bay mi nga xam ne mooy jëriñam ba ca gën a tuuti ñëpp ànd nañ ci ginnaaw sëriñ Modou di ko ñaan mu yàgg fi lool ànd ak wér bu fi sëriñ Cheikh ñëwaatoon amuñu lu ñuy soppi jëmm ja lañ gisul waaye lépp moom mat nag lépp matal nag taxawaay bi lépp muy ci taalibe yi muy wëllëri yi muy xarit yi muy dëkkandoo yi ñëpp bu nee wëllëri yi bàcc dajaay bàcce nga nee bu nee taalibe yi bàyyi jibee nga nee ak boole seen ñi nga tënk kenn ku nekk gis nañ ñi nga taxaw li fi sëñ Cheikh nekke woon nga taxawoo ko jàpp nañ ko gën koo fitale ci sëñ Modou di ko ñaanal sëñ bi ngay ñaanal ko mu yàgg fi sëñ Moustapha ñi ngi lay dénk sëñ Modou taalibe yi ci kàddu taalibe yi nee na nga ñaanal ko mu yàgg fi ba mu mel ni sëñ Sidi Mokhtar ak waa këram ndax sëñ Sidi Mokhtar yàgg na fi taawam am juróom-ñetti fukki at muy doog a wàcc kon nag sëñ Moustapha suñu yaakaar jii suñu jàmbaar jii suñu wóoluwaay wii suñu kerluwaay gii ñu ngi ñaan nga ñaanalal ni ko ndax ñun nag kii lañ am yow moo la am waaye ñun ñëpp kii lañ am ki ñu am nag dañoo bëgg nga téyel ñu ko téye koo xam ne da nga koy téye ci téye xol téye ko ci téye roo téye ko ci téye baatin ak jaay léppam nay taxaw bul daraam toog nay dox rek ñun ñu mu ni muy xaj ñuy dóor ndax ñun ñii képp lu ñu man moom muy njaboot gépp ñëpp boole nañu amuñu kenn koo xam ne am na xaj am seen muy sama li ci tàmbalee sama yaay ba ci tànga ñëpp taxoon nañ jox génn gum sëriñ Modou lu sëriñ Modou wax loolu lañ wax lu sëriñ Modou waxul waxuñu ndax man nag du ma dof mënumaa nekk la Maodo kii nekkoon ki nekk sëñ Mansour Abdou Aziz lam nekkoon di rakki sëñ Cheikh nekk sëñ Mansour nekk diggante boo xam diggante bu xat lay doon man nag damay nekk fi ma nekk dama fas yéene di boole lu ma gis mu rafet ma gën koo boole lu ma gis mu lu tàng ma téye ko sama loxo ba mu sedd ma jox ko sëriñ bi du ma yóbbu lenn sëñ bi du ma jaxasee kenn ak sëriñ bi dama bëgg sëñ bi lépp boppam di tranquille ab sëriñ boo ko amee bëgg koo dimbali da nga koy yëg la jag ñun taalibe bi ni ñuy yëg sëñ bi la jag sëñ bi nekk di ñu dimbali waaye bu ñu xoolee li def ñu andi ko sëriñ bi amee problème ñun fuñ jëm ki nga yaakaar bu amee problème foo jëm nañuy defar di defaru ba mu baax ñu jox sëriñ bi jox sëriñam bëgg ñun amuñu loolu sëriñ Modou kon nañ ko téye suñ fukki loxo ak juróom di ko ñaanal di ko xool di sant ci moom ndax kat ku am ko mel ni da nga koy téye nit kat bu ko àll bay sagoo yow ma ca bokk da nga ko war a téye jàpp ko yaakaar ko doyloo ko te yàlla rek tax sëñ Moussa Ba ñu ngi jéggulu kàddu yi nag xaw na diis waaye nag kuy wax ak li nga bëgg di waxee xol nii ngay mën a waxee ñu ngi jéggulu bu baax a baax di jox sëñ Moussa mu joxe ñaan ñu ñaanal sëñ Cheikh ak mboole seen suñ noppee jox Baye Jibi Gueye sëñ Mbaye ji jébbal liggéeyu sëriñ bi ñu ngi jéggul baax asalaamaaleykum wa rahmatulah mu ne ñu def Fatiha ak Lixlaas fukki yoon ak benn bu na ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim tëjee ko salaatu waay man ñu ñaanal Serigne Modou Dia ak Serigne Cheikh ak mboolem njaboot Serigne Modou gépp suñu borom yeesal seen yërmande ci ñoom bu ñu noppee ñu defaat Fatiha ak lii laa pare seen ak Falaxe ak Naas ñaanal Serigne Moustapha ak mboolem ñi milif suñu borom yàggal ko fi te yàggal leen fi ñu yàgg ci ginnaawam te yàgg koo jëfal bismillah
bisimilah ñu jox bàjji bi bisimilah. asalaamaaleykum. ñu ngi jégalu kàddu yi. sant yàlla wàcc na jotaay bi. xam naa ñu may ma tuuti rek ma wax sant yàlla bi mooy ki ci toog nii jamono Abdoulaye Dieng Baye Abdoulaye Dieng grâce à si mu ma koy jébbal ay ndogo moom maa yoroon ndogo yi ñooy sëñ bi mu ne ma ji nga mën ko jox loolu de am na ku fi ñëw na di ko jaay bopp dama sa yaay ne ma sonn ci wàll ma toog ba sëñ bi jël ndogo yi ñaanal ma ma dem jaay bopp ba demee sama yaay laaj ko wax ma yaay bu ne man dama nekk ci néegum sëy dama liggéey kon su ma toogatee ba ñu léegi ñu jox ma kàddu bi kon ma sant yàlla baax a baax kon naa sant sama waajur bi baax a baax lu ñu am fii dinaa yàlla moo tax daal mooy doon sonn di wax salaamaaleykum bàyyi suñu sabaa sa doom day mooy ñëw tey di la siyaare bi nag defal nañ ko daaw bu fekkee yàlla da koo gën di ñu fekkee ñaan yàlla yéen ñu fekk ko jàmm di xamal ni jotaay bi day waajur doom buy siyaar bàyyam la ci liggéey bi nga xamante ne dañ ko def ci kër gi maanaam di ko def sa waajur bi di ko def ba ñu kii seer ba tey nga toog kon yàlla yàgg léegi bi tamit la siñ bi indi ànd ak njabootam ak taalibe yi waaye de ñu ngi lay sant bu baax a baax ñun am nañu lu ñu mën a wax ci yow dëgg yàlla ndax yàgg na léegi mu yàgg li ko si yi ñëw daara ji ba léegi ci lañ fekk mag sëñ bi ba léegi mu yàgg kon nag lépp nag yàq rafet na tey nga am nga sutura mën nga yërëm doomu aadama loolu ma tuddee mii ci taxaw man xam naa ci loolu ndax sama diine yàgg na ba ma si bi indi jag saaw boobu yéen a ngi daara bi kon buñ ñëwee ba léegi itam kon léegi mu yàgg kon ñu ngi ñaan yàlla tamit yi nga xam ne sëñ bi si mu bàyyi leen yàlla ngeen def lool ñu bokk fa ay sëñ bu fan ndax lii moo am solo kër gi bu yow ma ne ba sëñ bi jógee ba léegi sëñ see toog jën toog ba ni mu wàcc ci liggéey tamit ba léegi ku ñëw si kër gi rek sa xol day def te loolu ànd war la te may wax ni yowul sëñ Modou Dia xam nga sëñ Modou Dia xaw ma ko waaye fekk naa ko ne waaye xaw ma ko waaye ki ma ko mooy sëñ Modou moo ma yàgg li ma gis boobu ba léegi ne yokku fekk daa ko gis ànd ngeen nekk benn te loolu moo war kër sëñ yow nag da ngaa mën a uuf ndax itam kilomètre fekk nga uuf nga say uuf nga say rek uuf ba say doom kon ñu ngi lay dina tey kàttan sa doom bi nga xam ne liñ la li may wax ni rek ndigal la ndigal ba tamit boo seetee tamit yaa ma jëkk ñëw ndigal kon nag lii moom wax bi moom
xam naa du yomb waaye nag damay jéem rek waaye lii ma def nii ndigal boo xam ne yaa ma ko jëkk jox kon bu demee tey ba tey say doom ñëw indi ay liggéey ba toog a seet yi yàlla jotaay yàgg yàlla yàgg lool jàpp ñun amuñu kenn yaa ko amuñu kenn ku dul njaboot si moom ja amuñu kenn ba si mu nekkee ba léegi ba tey yii nii ñun amuñu kenn yéen yàlla ñu am kon su ma demee tey nii ba jël kàddu si njaboot si moom ja tamit xëy na cër la ak lu yàlla dogal rek waaye ñu nga ñaan rek nga ñaan suñu simudu mi jàmbaar la wax nañ ko léegi tamit jàmbaar la te yéen ñu ñëpp ku ne xam ne jàmbaar la su ma xoolee rek maa jëlaat xool am na pas la waaye nag nangu na liggéey kon ñu ko ñaanal yàlla lépp loo xam ne tamit moom mi yéene na ko liggéeyal ci yow nga ñaanal ko defal ak wér ak wàll bi yëpp nag yàlla def jàmm saa su ne ñu lay fekk di gërëm seen kii di gërëm ñi ñëpp nag am naa kàddu yi fa laa koy mën a wàcc rek di gërëm ñëpp daal maa ngi ku ko xam ne yaa ngi njaay bokk yëpp xolam mi ngi ndax tey laa waxoon tey jii nii si bi kenn indi ay ndogom kon ñëpp nga ñaan foofu mu fay ngi yéen bi ñoo koy sama rakk la ñu ànd kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant it waajur yi te soxna yi lépp yéen bu lay asi lépp yéen la dafa am rek yéen la dafa am rek kër gi rek yéen la bu bari am naa lu ñu fekkee lu fi am rek yéen la kon yaa ngi yamal taxaw bu baax a baax kon maa ngi wàcc kàddu bi loolu salaamaaleykum ñu ngi leen ziar bu baax di wàcce di sant Baye Djib kàddu yi rafet na lool di ziare mboole sëñ bi sëriñ bi ànd di sëñ Ismaïla muy defal sëriñ bi ak sëñ Moustapha Cissé di wëlal sëñ bi ak sëñ bi Diouf di imam Dioufène ak sëñ Modou Diouf ñu ngi leen ziare bu baax ak di jaay bàcc ak mboole seen ñi sëriñ bi àndal ñëpp ak sëñ bi fay di mbokk lakk Baye Djib ñu ngi leen ziare mboole seen ñi sëñ bi àndal ñëpp ñu ngi leen kon ñu jox kàddu bi sëñ Ismaïla bismillah auzu billahi mina sheytaani rajim sëñ Bada ñu ngi ziare bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalaamu aleykum kilifa yi maa ngi nuyu mbooloo yëpp di ko tàmbalee suñu kilifa gi toog di Serigne Moustapha Dia di Serigne Modou Dia mu Serigne Mor Dia di ko nuyu ci jotaay bii xaw na maa diis lool ci jël ci kàddu ndax kàddu yi bett na ma waaye kàddu yi sant rek la Dia yoo xam ne des koy soxale ci suñu kilifa gii ñu àndal ñoo gii ak kàddu gii ma yëkkati de bu doon benn kàddu rek laa ciy wax dañuy wax ne nga ñaanaloon ñu ko Dia doole gi gën a yokk man-man gi gën a yokk ndax moom nga xam ne li ko war ci kër Serigne Modou Dia mooy la waroon Serigne Cheikh Dia ci kër Serigne Modou Dia te loolu wàccul yooloo boo xoolee dimb ba tey la ko waajuram ma bàyyi woon moom la nekk di topp ci yow nii te kat dégg nañ ci ay kàddoom ba tàyyi muy feeñal ak taalibeem ci yow ci jotaay bu ne fonk jotaay boobu nag nga xam ne fonk taalibi boobu ci yow kilifa gi nga doon ci moom moo xam ko bu baax a baax di la xoolee na waajuram nga mel muy Serigne Cheikh Dia di ñaan nga gën a yàgg ci jotaay bi jàmm yàlla nañ ci yàgg lool ci barke Serigne Modou Dia dañ koy ñaan rek Dia di la ñaan nga ñaanal ko mu yàgg ko gën a mën gën a yër ndax li mu yéene defal la ñun taalibe yi ànd ak moom la ñu yéene defal ko moom ndax xam nañu yéene na la ndax lii kilifaam yu tedd yi ñoo ko joxoon ndigal ca kanam Sëñ Saliou Mbacké muy yegg si fii ba àgg fii ñu toll te diir bi ñuy ñëwee lépp ma ngay feeñal yéenam ci yow di wax li mu yéene fi mu bëgg ak fi ndogu yi toll ak li mu bëgg defal la moom de yéenam yegg na ci ay gëléem waaye bi mu koy wax léegi laa naan ko Dia yal nañ bokk ci ñi la koy jox le nga xam ni kon kooku fu mu toll parce que sax mi ngi koy wane jëme ko ci te ku neex a àndal la ndax dama koy wax Ndakaaru ne kilifa gi neex a àndal mooy kilifa gi am kilifa ndax jamono ji jamonoy kilifa la ku manqué kilifa rek la nga bëgg mën naa mooy te moom kat ànd gi ñu ànd ak moom lépp ñu ngi ñuy gën a xëy rek ci ak kilifteef te loolu tegtal gi rek mooy toogaay bii ñu toog tey toogaay gi rek moo ñuy war ne kilifa rek la fonk te lii nag jàngale la ci ñun taalibe yi jàngale rek la Dia
mënoon naa ci bañ a jël kàddu waaye ñi fi toog ñëpp tey taalibe bi liñ ci jàngee rek mooy bu ñu jógee fii xam ne suñu kilifa am na kilifa bu ñu jógee fii xam ni la mu yéene kilifaam ñun ñii ñoo ko koy mottali ñun ñii ñoo ko koy defal jàpp te doole googu nga xam ne moom de ci yow la koy sàkk waaye ñun de dañ ciy sofaale di la ñaan nga wékk ko doole fii ñu toog ci doole Serigne Modou Dia nag laa koy ñaan ba fi mu yéene yegg mu yegg fa mel ni jant bi ci kër Serigne Mor Dia ba liñ ko yéene defal nga koy fekk lépp te teewe ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. bismillah sëñ Safa ndeysaan bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الحمد لله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mboolem ku nekk ci jotaay bi rek taalibe yeeg soxna yeeg ñëpp macha allah ñu ngi leen di ziar bu baax bu ñu fekkee lu mel nii te jooyu luñ ci kàddu seede day mel ni leneen lay nur ndax jotaay bi xëy na tey laa bi sa toog fekke lii ànd ko sama wëla ne sama mag ñu seen moom jaar taxawaay buñ ko defee dafa am lu jàngkat yi jàng léegi ma di ko for ci kàddu la fi mag ñi bàyyi woon ca wóllëre ci njaboot dara rëcc ko ci ndax kóllëre moo doxoon sama wayjur Cheikh Alhaji Maodo Cissé ak wayjuram bu fekkee fii gàmmu jar ba tey ñu ngi may nettali ci benn xisa gis na fee gàmm ñëw màggal ba pare idée bi pan fii keroog taalibe dañ ko yëngu ba ca taliba ndax dafa gan mu sewoon mu ngi nettaliwaat benn taalibe mooy jël ko kalandu boobu yoraguma war waay mu xam ni Serigne Maodo mooy sama waajur mu nettali ni ma keroog gàmmu njarde Baye Mor seedeel na ko ne ko insha allah di nga fi yàgg te di nga nekk xalifa Cheikh Al Hadji Ahmad Sy loolu maa ngi ko nangoo ci ndokku taalibe kër gi. baneen bi ci des mooy jëmm ji sa doom ji daf di koo xamante ni yàlla daf ñoo boole ma daan ko gis nga ànd ak way jërëm di ñëw ca kër ga may màgg di gis sama turandoo Cheikh Alhaji Moustapha Cissé di ko jël di photo moom ci biirum ne kon loolu suñ ko gisee ci moom yàlla di dox ba jamono boolewaat ni ci beneen mbooloo moo xamante ni sëñ Modou Mbacke Bara dooli moo ko jiite muy convergence ànd taxawu ndonoy man mu ngi ciy def liggéey bu am solo ñu àndante ko nag bërki démb maa ngi koy ñëwante dama ànd ak monsieur le maire Mawone Ndoye Bane ñu dem ca këram invité ñu ko ndox rek soxna Fatou Bintou di ko jotaay ndox mu nekk jotaay bu rafet bu ko ñaanal yàlla liggéey boobu ko woy juróom bàyyee ñiy sàkku ni ko taalibe yi sàkku rek ci yow sang bi nga ñaanaloon ko yàlla ndesu ko doole ci ñu doom ba lu mu ci mën rek mën ko daw ndax lii jotaay bi li ma ciy jàngee jotaay cant rek la ndax li alxuraan wax rek la in shakartum la azidannakum loolu rek la ñu alxuraan jàngal bu ngeen santee rek ñu dolli leen te ki muy liggéeyal na jëwrinam ba suñu borom defal ko lu xamante ni jëlewu ko sax ci cëru silsilaam ci Cheikhul Khadim da ko liggéey ci liggéeyu boppam ba suñu borom wekk ko gradué kon nag jëmm jooju bu fekkente ni njabootam moo toog nii di dagaan ay tànkam yaakaar mën na cee am ndax kii li ma ko xamee man mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu ci loolu rek laa ko xam te loolu moo ñu boole te loolu la ma téye yi loolu laa ko jàppee fu mu ma toll daf may dolli xalaat di ma gën a jaajëf ñu xam ni tooguwaay bi ñu toog mën ngaa gis ancien ministre ancien député ancien nangam waaye ancien sëriñ doo ko dégg kon nag comme mission bi dafa diis su ngeen ñaanee rek yàlla woyofal yéen ñuy sàkku ngeen ñaanal ñu ñaanal mbooloo mi ñu ñaanal soxna yi ñaanal ñu ko fekkee rek ñu fi ak ànd di ko àndante lii ci taalibe yi fasande ñu nit suñu borom defal ba luñ ci mën rek ñu def ko luñ mën rek ñu mën lu ko ndax naga ni daaw nekkuñu woon ci communauté mairie waaye yàlla dogal na ren ñoo nekk ci mairie ba mu ma wooyee démb ci guddi lu gàtt ni ma damaa soxla oto mairie ma ne ko incha allah dinaa ko jarul sax woo monsieur le maire te loolu la yàlla dogal ma xëy àndante sama liy am looy mi ñu jot oto bi
ñu ànd ñëw këram loolu mooy suñu jotaay fii ak la nga xamante ni mag ñi fasante woon nañ ko kon nag ñu ngi seddaliwaat pëllëre boobu di sàpp rek mbooloo mi képp ku fi jóge rek na sab aajo faj waaw ndax Cheikhul Khadim moo mel noonu Serigne Touba ci xol bu ko yàlla defal boo ubbee xol ba gis sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna si daf ko jàng sànni ci xasidaat ni yonent bi bëggee woon Cheikhul Khadim ni mu bëggee woon Seydina Muhammad ak nam doon dagaane jiituwaay la woon moom nag nee na raw na ca gaay te day neex a gëm raw na ca gaay day neex a gëm ndax sallallahu ala muhammadin la wax benn bànneex rek moo am ci kaw suuf la Serigne Touba wax li mooy bëgg yonent leneen lu doo waay doomu aadama def lu bëgg yonent yi neexul muhammadu zinatul dunia wala dëttuha loolu kon nag jël jotaay bi jotaay leer rek la bu lamp yi fayuloo man dama naan baati na mais lu fay lamp yi kan moo ko xam ku ko mën a wax leeru yàlla courant bi attanu ko kon nag ñu ngi sant bu baax tey tàllalaat loxo yi rek sëñ Zola nga defal wala lépp ñaan ak yow fa ñu jël jërë ngeen jëf sant bu baax jërëjëf Cissé yàlla yàlla taxaw baax yàlla yàlla sàmm ak yàlla solo lool yàlla yàlla def sutura ak xéwal daal suñu mag yi xam naa ñu jox kàddu gi sëñ Mbaye mu jébbale liggéeyu sëriñ bi comme mu joxawal kàddu gi sëriñ bi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi jiital ci nuyoo bi sëriñ bi ginnaaw bu jiitalee sant yàlla suñu borom bi nga xamante ni suñu borom dañoo mayoon waxtu wi daaw ñu fekk te booba ren sonn lool ñu doon ñaan yàlla suñu borom fekke ren suñu borom defal ñu ko alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ ko fekke waat léegi ñu déwén te kenn bañ a manqué di nuyu sëriñ bi di ko ziyaare bu baax di teg ci loxoom suñu nuyoo jiital ci sëriñ Mouhamadou Dia Aminata di xalifa sëriñ Mor Dia di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak lu wér di la ko ñaanal yow sëñ Moustapha yàlla suñu borom yàggal la fi te wéral la loolu si sutura doole si law fee di ziyaare sa rakk yi te yi fi nekk ci jotaay bi ak mbooleem njaboot yi ñëpp di leen ziyaare bu baax di la jotal nuyoo sëriñ Maodo ak mbooloo mi mu àndal muy wëllëre yi muy xarit yi muy taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu jóge Meewaan ñëw fii ngir yàlla ak jëmmi saxal ndigal loo nga xamante ne nii sëriñ bi moo ko joxoon joxe ko nag ci kër sëriñ Saliou Mbaye mu dale ci suñu maam sëriñ Xaliil Dia sëriñ Modou jóge Meewaan ñëw fii defaral sëriñ bi ay xéewal andil ko muy yaakaar naa ni genn ganaar sëriñ bi jël ganaar googee bàyyi ko si sëñ Modou mu def ko ci maalub oto bi mu mel ne lu mu fàtte te fàttewu ñu dem ba Touba ci mbaarum sëriñ Saliou sa maam Fall ku ne xam ne ni moom ab Baye Fall la woon du nëbbulu Baye Fall si keroog ci kanamu ci mbaarum Serigne Saliou moom fa la laajee xéwal koor sëñ bi geesu sëñ moom ni ko ana la nga ma indi la mënu ma mën a ko wax mënu ma dama andi mu indi ko def ko mu xéwlu ci geesu sëriñ bi laaj ko lii ko fi indi mu ne ko sëñ moom nii moo ko defaree Meewaan andil ko mu am ay kàddu yu ko ci wax ci tënk rek kàddu yooyee tey moo jur sëriñ bi jox ko ndigal ñu ko kon kat lii jox naa la ci ndigal nga di ko defee ndax nit lépp loo ñuy def ña koy fekke war nañoo xam cosaanul lool ngir ñu xam ni kat lu tuuti lu gis lu mu tuuti tuuti tey dëkk te suñu borom nangul la ko dafay am rek fu muy tàmbalee ci lu tuuti waaye yàlla rek moo xam fa muy yàq kon nag ndigal loolee ko sëriñ bi joxoon loolee lay continuer di ko taxaw ba bis liiru bi fi sëriñ bi nekk mu andil ko ay at mu di ca bëgg bi fi sëriñ bi bàyyee ko
mu ñëw yeeslu ci yow nga joxaat ko ndigalul loola ndax ba mu fi sëriñ bi bàyyeekoo boo ko ni woon loola kat du ko defati dootu ko def waaye dangaa yeesal ndigal li wax ko ni ko lépp lu fi sëriñ bi bàyyi woon dana ko yokk waaye duñu ko wàññi kon mu di la ci sant bu baax ndax ku la yéene ak fay moo lay liggéeyloo la nga xamante ni moom lañ la sëriñ bi daan wax mooy xéewal yi nga xamante ni nii defare nañ ko meewaan ñu bàyyi fa ay njaboot ñoo nga xamante ni nii ñu ci am ay taxawaay lañ xéewal yi nii mu ko indee fii noonu la ko bàyyee ca meewaan ñu bari di ca xéewlu mu sant ca yàlla mbooloo mi ñii fi dikk ñi amoon yéene dikk ëpp na ko waaye nag nu war waaye demee rek moo tax lii dikk mu di la wax ne lii yéene la ju tuuti ci li mu la fas yéenee jëfal mu mel ni kopp boo xam ne da nga koo tàngee ci géej la des ci géej ga na mu ëppee noonu la yéeneem ëppee lii mu la indi di la wax kàddu yam la ci daan wax ni la lu lew a ngi nii lu mu la indi ndax ñàkku boppam la ak ñàkku taalibe yi nga xamante ni dañ koo yaakaar te yàlla rek tax mu ànd ak ñoom di liggéeyal yàlla te seen yaakaar yooyu yëpp daje ci moom it yaakaaram yëpp daje ci yow kon mi ngi sàkku nga ñaanal ko mucc ak yokk ak xéewal ak wér moom ak mbooleem taalibe yi ak njaboot gi ak wëllëre yi nekk ci gannaawam yëpp di la xamal ni day la ma la doon wax mooy dikkul fii toog ci sa kanam doon doom yu nekk ci sa kanam la mu dikke fii mooy nekk ab taalibe ndax li sëriñ bi daan wax ni kër gi ab taalibe rek ba fi jariñ doom ak baay ay nawle la ñuy doon ndax baay da nga koy jàppe baay mu jàppe la doom waaye nag ab sëriñ dañ koy jàppe ab sang kon xoolewu la bëti baay dalay xoole bëti sang di sàkku nga ñaanal ko mu am doole moom mbooleem njaboot yi nekk ci gannaawam ñëpp ndax yéen nañu laa jëfal lu sedd sa xol ndax li waral loolu mooy dangaa nekkoon ci suñu kanam ci kanamu Serigne Cheikh di ko jëfal jëf yu rëy ñun ñëpp ñu teg ci suñu bët te muy jëf yoo xamante ne yàlla rek a tax nga nangul ko jëfal ko déggal ko taxaw kon bu fi jógee nga toog jotaayam Serigne Modou Dia di suñu maam di suñu lépp Serigne Cheikh nekkoon wasilaam nekkam léppam mu bàyyi koo fi mu jëlaat loolee jébbal la ko nga nangul ko ko li muy sàkk mooy nga ñaanal ko ba nga xamante ni lépp lu taalibe bi di jëf di kër sëriñam ba sëriñ ba bëgg mu jëfal la ko te bu la ko jëfalee nga nangul ko ko te laqal ko fa yàq yëpp te ñaanal ko suñu borom dooleel ko dolli ko ay xéewal ba nga xamante ni nii at mu jot buy dikk fii ay camion lay doon ñu gaare ci penc nii ba kenn du fi xëy loolu la yéene mu doon ay gëléem yu bari ay nag yu bari ak yeneen ak yeneen ak yeneen ndax xam na ni day kër Serigne Touba Cheikh Ibrahima yëpp ko lam fa jiitoon ñëpp mooy jëf kon nag loola rek la fas yéenee jëf xam ni kër Serigne moo jëf gii lépp lu la fi waaye rawee rek jëf la ñaan na yàlla nag jëfal la loo nga xamante ne loola sa xol dana ci seet ndax xam na ni jëf dong moo fi jëriñ kon nag ñun ñu ngi sàkku nga ñaanal ko nag moom mi nga xamante ne tey mooy suñu sëriñ bi suñu jëriñ bi suñu lépp ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam mooy sàkkuwaat nga ñaanal ni ñu ko waxee muy Cheikh Ismaïla muy Cheikh Moustapha ñu nit noonu lañ koy waxe ndax mooy suñu lépp mooy suñu sëriñ mooy suñu kilifa mooy suñu lépp nun njaboot gi nga xamante ne noo topp ci ginnaaw bi itam jàppe wuñu ko mag ab sëriñ lañ ko jàppe Serigne Cheikh lañ ko jàppe ndax keroog ba fi Serigne Cheikh bàyyeekoo ba ni dajaloo di ñëw di ko dénk suñu bopp kenn digaluñu dañoo xam ni kër gii lu fi waaye di wut ci topp ka nga war a topp nga koy amee ñu xam loola nag ànd ak suñu sago ak suñu xel kenn digaluñu dara ñu xam ne ñun li ñuy doon wut ci Serigne Cheikh tey ci loxoom bii la ko yàlla def ñu nangu ko nangu xol fas ko yéene jëfal jëf joo nga xamante ni moom it dana sedd xol ndax lii mu lay jëfal muy sedd sa xol nga di ko ko ñaanal nu nit danoo fas yéene saa bu geesoo gis ñu ngi sàkku nga ñaanal ko ndax moom mooy suñu lépp ndax ki nga xamante ni nii mooy sa kilifa mooy sa mbaar sa mbaar bu nit nekkee ca biir muy taw tooyul ka nekk ca mbaar ma nga xamante ni moom mooy kenn ya kooka moom mooy taw moom moo koy nit
kon nag ñu ngi sàkku nga ñaanal ko ba mu gën a dëgër bu baax te gën a wér te gën a am ay xéewal ba lépp lu mu yéene ci njabootu Serigne Modou gi yéene ko ci njabootu Serigne Modou njabootu Serigne Cheikh yéene ko ci lislaam yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci barke Serigne Modou di ñaan jotaay bii képp ku ci teew yàlla na yàlla faj sa aajo képp ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aajo képp ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aajo képp ku fi indi aajo moo xam ci zahir moo xam ci baatin yàlla sunu borom mi nga xam ni moo mën a faji aajo noo ngi koy ñaan ci sa barke mu fajal ñëpp seen i aajo aajo yu biir ak aajo yu biir képp ku fi indi tawat yàlla na ko suñu borom saafara ba nga wér peng barke Serigne Modou Serigne bi noo ngi jégalu bu baax li nga ñu waxoon ci ay kàddu gën naa rafet lii gën naa jekk lii xaj na suñu ñàkk xel ak suñu ñàkk xam-xam loola moo tax mu toll nii waaye nam ñu ko waxee moom lu rafet la toll lu sell ñoo ngi jégalu bu baax lu ci manqué rek Serigne bi motu leen ni loolu sant yàlla bu baax di ñaan suñu borom yàlla na yàggal leen fi loolu si si rek seeni xéwal asalaamaaleykum wa rahmatullah Boram jërëjëf sëñ Babacar kàddu yi macha allah rafet na lool di la sëñ bi dénkoon matale lépp yal na yàlla sax bu baax ndax Cheikh Khadim xam naa ñu jox sëñ bi rek mu waxtaan ci ay jox kàddu rek jox sëñ Bada jàpp ci kàddu sëñ bi bismillah. waaw sëñ bi ñu ngi sant yàlla bu baax sant si yàlla bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. ñu ngi ziare mboolem ku teg jotaay bi ñu ko baaxoo waxee rek ñaanal suñu mbokku xaar nekk si xarit mu yàgg loolu tamit. ñu ñaanal suñu mbokku mbéy mi ñaanal suñu maam tedd ci suñu jàll yàlla fi yàgg. amiin yaa rabbi. ñaanal suñu soir bi nga xam te mooy suñu sëriñ bi gën ci bopp yàlla fi yàgg tànn ak wér. yaakaar naa saa su ne suñu jotaay yi ñu sa toog te koor ga ba tey ak feneen fu ñu toog ñu ngi lay ñaanal ñaan yi lay ñaan lépp yàlla ko yàlla amiin ak di ñaan tamit suñu mool bi nga xam ne moo fàttoon fii liggéey bi ba kenn ku ci nekk suñu mool bi muy dàtt bi fu ne branche jëm ko branche bu naat branche bu law jëriñ yàlla yeesal a jërmande yàlla yeesal a jërmande ñaanal suñu maam bi tedd suñu Mourou Dia xamante ni ñun de amoon nañu dund ko lu rëy loo xamante ni moo ngi suñu Cheikh waaye danoo fàggu lu bëri moom itam yàlla yeesal a jërmande ku ko xamoon xam ko ci baax xam ko ci lewet xam ko ci bëgg programme ab jàmm man de 1993 laa fi woon fekk ko fee mu di ma xool yu metti ma ne ceel rek ma sëgg rek mu daal siggi daal di xaax ni tuf loolu sëñ Modou xaaral ma ñëw jox la loo xam ni koo tolloon nopp di nga ko dimbali dugg ci kàggoom génn la mu génn jox ma ko li ma soo demee meewaan na nga ko liggéey ba ma tolloo ni yow lii laa yor ku ma tolloon dimbali naa la boo demee boo ko liggéeyee koo tolloon di nga ko dimbali ma fàtte loolu mukk ma dem meewaan liggéey ko équipe football ba ma bokkoon ñëw ma njëkk gëm mooy sama daayira bi ma samp rek muy xaddama si bi équipe booba man maa doon football 9 ma dikk daa ñëpp def ab daayira topp sama ginnaaw ñu tàmbali liggéey sëñ Tuubaa 1993 mi ngi fi sëñ Cheikh ne fi ñu yóbbu ko Serigne Saliou ñun fekk nañ ko ci Serigne Saliou mu téegu fukki fan ak ñaar ñu ziare fekk ko fa mu bëgg lool ni man na nga def ak mbir ma nu mu def man ko ba ma saxte rek ku ñëw ci yow di nga ko dimbali loolu alhamdulilah maa ngi koy ñaan baax a baax ak leen lu ma mën a tudd ak doo mën a tudd ndax moo nu waajal ci lépp kon nag yàlla yeesal yërmande fii lañ jógee Mewane dikk ànd ak mbooloo keroog Baye Mor Mbaye moo indi oto bi buñ dikkee fii ci biir ñu xiif matti mu daal di ma ñëw foofu ci kawam mun ma sëñ Modou loo bëgg añee ma ne ko maam man ko boolu séq booba ñun boolu séq lañ xam maanaam boolu séq ginaar mu daal ne Thierno Mbaye woon jàmm ko dama mës boolu séq maam Thierno Mbaye indi ñaari booli yoo xam ne lépp ay ginaar mun ma lii na yaa ko moom waaye dag may fay waaw dag may fay nangam ak nangam loolu ba tey mi samay nopp kon sa maam sëñ Modou du ma ko fàtte mukk waaw ndax xam na lu ma defal lu wér loo xamante ni maa ngi ñaan yàlla suñu borom yeesal ay yërmande yàlla suñu borom yeesal ay yërmande ci ñun ñi ku fu toog ku ne am na lu mu la defal ku yaakaar sëñ Mor Dia wala mu jur la wala mu nga yaakaar ko
boo sant si yàlla ak yonent bi sant sëñ Modou war ngaa sant sëñ Modou Dia am na lu mu la téyel ba nga xam ne moo la ko téyel alhamdulilah yàlla yàlla yeesale yërmande Serigne Cheikh suñu waajur ku ne xam na liñ demoon ak moom sëñ Mbay nekk na ko alhamdulilah liggéeyal nañ ko gërëm nañu ñaanal nañu ci lu bari jëf yi daa ko def ci kanamam mu daa ci bëgg di woo ku ne di ci wax lu ne loolu sant yàlla la kon say suñ demee ba mu def àjjana bàyyi ñu fi ni ko sëñ Bay waxee rek am nañu xel ñu fi jógee am nañu njaboot am nañu soxna am nañu lépp buñ neexoon soo ñu doyutoon fu ne mën nañ faa jógoon suñu bopp ndax sama benn wëllëre koo xam ne sama nattangoo la ci yoon yi sëñ Modou Diouf mu sëñ Touba Diouf yàlla guddal fan wér ay cëram maa ngi sàkk nga ñaanal ma ko ndax moom de sëñ bi mbooloo mu toog danaa ñaanale sëñ Modou mel mu gudd fan day gis ay sëriñ yu baax ma demal sëñ Modou demal ñaan sëñ Modou loolu ku la yéenoo dund yéene wala gudd fan doo ko defal keroog ba waajuram nelawee ay njaboot yi ña bokk ak waajuram benn waajur ñu nga fa waaye ab sëriñ mooy soog a nelaw nii ci Daaru Musti ñu sëñ Moustapha Absa te moom la yeesu te ja bokk ak sëñ Daaru bàyyam yëpp comme nii mu ñëw mu nga fa waaye man danga maa doy xam naa sëriñ su bëri xam naa fu bëri en tant que saa baay fu ne xam ci lu bëri ci réew mi fu ne sëriñ bu ne jaxasoo dama ak moom waaye sama biir xool jëf yi nga doon jëflanteeg sama baay ma fekke ci la ma fekke jëflanteeg yi nga doon jëflanteeg sama baay nettali ma ko nga nettali ma ko ñu dund ko ñun ñaar magi sell gi na ci yow ak doylu gi na ci yow ak bëgg nga bëgg sëriñ bi te yemaloo ko dara te musuma dégg sama nopp foo ko yàqale dara ba mu fa génnee moo tax ma jox sama bopp doy gi nga ma doy nag maa ngi ñaan man li nga bëgg ci taal bi yàlla nekk ci man li ñu ñaan yëpp man loo bëgg ci man defal nga xam ne sa baay fan laa sa taalibe laa bu la fas yéene liggéey maa ngi mbooloo bi naan yëpp loo joxoñ ñaa ko dag ndigal rek laay xaar nag du ma soññee ndigal du ma jëli ndigal waaye na nga xam ne sa baay fan laa boo ma defee général baax na boo ma defee ab capitaine baax na loo ma jàppee brigade yi sa baax na man daal loolu soob def ko ci man waaye fastan sama biir xol man yéene yi nga am nga xam ne kër gi dañ la koy sas laxasaay nañu ba dëgër muy bërëbu sëñ Mor Dia bee loolu wax ñu def ak leneen boole ko sa santoon tey ni ñu def ko parce que alxuraan ma def ko sama njaboot dëkk moom egg lépp dara du la ci dégg yàlla may na ma ko tem mën naa ko c'est sûr waaye nag du ma ci xëccoo dara yow laa ci dégg yow rek laa gëm yow laay déglu yaay sama sëriñ yow laa yaakaar lépp loo xam ne xool nga ko ba mu doy la nga ni ma sëñ Modou lii dinaa jëfal loolu nag maa ngi sama waar waaye sa ndigal daal foo fu ma ne sa ndigal laa fay dégg képp koo dégg ma jaxasoo moom koo gis ma séq ak moom yow laa gëm yow laa wóolu yow laa dénk sama bopp danaa ko sama baay damaa ne Kajoor te ku ne xam na ne Kajoor dafa danger pays laa ne te pays sëriñ su bëri bu ñu ñëwee dañ leen di daaneel Kajoor ne fa yombul yàllaa dimbali sëriñ Cheikh ndimbal moo xamante ni mu am ko ci Kajoor waaye bëriwul sëriñ su ko fa am ustaas a ngi ni imaam a ngi ni baa waa Kajoor a ngi nii mais man googee ñu bëri sëriñ su bëri ñëw nañ fi ñu daaneel leen waaye sëriñ Cheikh a doon gor di jàmbaar am fulla am fayda waggat ci boppam ba memaan kenn yëbu ko memaan kenn yëbu ko memaan kenn yëbu sëriñ Cheikh ci nam defee na mu jëfante ñoom kon suñ fa bàyyee ñu ne fa tey mu demee nii ñun ñoo ngi sant sëriñ Cheikh di ko ñaanal ni ngir loola moom la kon nag ñu ngi seedee ni Baye Tafa ñun buñ neexee ñu ni suñu yaay nga loolu lay yàlla dogal ndax yaa sunu waajur yéen a bokk benn waajur sama yaay mi bu doon góor mooy xalif sëñ Moussa Dia sëñ Mor yi jur ko sëñ Mor jur la yéen a bokk ak bokk su ma neexoon fii laay ñëw di fecc nga di ma may ndax sama nijaay nga su ma neexee ngay sama baay yaa sama baay yéen a bokk benn baay yooyu yëpp dama ko fàtte ak yeneen ak yeneen dama ko fàtte man ak taalibe laay jëflante yow ay woola saa bu ma la woo téléphone sax may bàyyi xel ni man daal yow dama lay rus di woo ci lii leen nangam su ma la woon ab sëriñ laa jàppe man sama nopp yi tamit bëgguma cee dégg nit dugal ma ci Baye Tafa lu mu neexul sama yaay nga ne yenn saa yi man ko xoolal man saab sëriñ lu baax rek sama yoon nekku ci la ne lu baax rek lay dégg sama nopp ci yow billaahi duma la wër duma la jëw foo nekkul duma xaw ma sa ayib dafa naan seen jëpp yaa ci gën barke Cheikh moo ni laa gëmee sama xol te jalaa sant ni yow
sëñ moo jëmee ñi ma ñaari côté yëpp bàyyi dama laa gëm loolu nag yàllaa ko dogal sama maam sama yaay jëla sant sama baay jëla sant waaye yëguma loolu sax man dama laa gëm comme Sëñ Tuubaa dama laa gëm ngay sama Sëñ Tuubaa ba ma gisut sama baay rek laa la gëm loolu nag du lu may wax nii gis sama loolu la yàlla ko ci yow kon loolu maa ngi lay seede maa ngi ñaan nga téel ma ko sama diggante ak yow dëggaloo ma fi bindeef fu ma nekk yaa ma fa bàyyi maa ngi lay bàyyi ci biir maa ngi lay bàyyi ci biti fas naa yéene si ndigal laay déglu te fas naa yéene luy dëgg doo ma dégg ci lu ñuy tere doo ma dégg ci lu nekk suñu borom maa ngi lay bàyyi xel fu ma toll loolu maa ngi bu gàttal foofu léegi li ci des mooy maa ngi sant ñi ma àndal ñëpp ak ñeneen ci kër ga ak waa Mewane yëpp nag di si jëlee suñuy waajur nga xam ni ñii nga Mewane ñii ngi fii ci Ndiaye tant soxna Diop ne fi ak tant Aminata ak tant Khady Fatou ak seeni njaboot yëpp di jëlee sama rakk yi sëñ Mbay day sama xarit daf maa bëgg ñiy dox sama diggante yaa ay dooy baay ñun amuñ ay dooy baay ak i dooy baje daf maa bëgg moom xam na am na sëriñ bu ma neex su ma ko bëggee mbay ja moo tax mu sëriñ Moustapha Mbar ak sëñ Fallou Fall mu sëñ Fallou Fall mel ak ne ko sëñ Moustapha Mbar bëggee yéeg noonu noonu laay yéeg sama diggante ak moom maa ngi wax lu garaaw nag ku jéem a dox sama diggante ak mbay ge dinaa la fii may ma ko kenn ndax sama bàyyi ñu boole am lu ma wax am lu mu ko wax ni ma mbay gor la du la wor bu ko sëñ Cheikh waxee mu koy dund ak man ma gis ñoo xam ni dañuy defee ni ay dooy bañ lañu moytu leen ma sama diggante ak moom yéen ñëpp laa ci abatis ci loolu nit boo ko boolee bu seqee nit bokk xamul lu leen boole da nga koy boole di te wax lu rafet di defar waaye kuy yàq day yàqu rek waaye kuy defar day defaru rek diggante martu dëkk na ku fay dugg lu ba sa bopp tojee yaa ko toj sëñ Mbay jërëjëf sant naa la baax yàqaloo ma dara gëm nga ma bëgg nga ma yaa ngi may liggéeyal te su la neexoon ñoo bokk Serigne Cheikh dalaa jur ma gërëm la gërëm ma waaye dangaa boole la nga am ci moom lépp doogu sama biir lépp loo ma wax loo may jëflante suñu diggante lu aset picc la kon nag alhamdulilah loolu maa ngi cant googu jël la nag ngay sama jëwriñ ci kër sëriñ bi def Moustapha mais muy sama porte-parole fu ñu toog mënuñu wax mu yëkkati kàddu wax jëwriñ gi ma la jox lañ ca man yaa ngi koy def Moustapha maa ngi sant moom itam di ko gërëm ndax dafa maa fekk daaw jéeg Mewane ni ma sëriñ bi bokkutumaa yow nday bokkutumaa yow baay dama lay liggéeyal moom Moustapha man ko boo defee li taalibe yi def ma defal li may defal taalibe yi boo ma xoolee mag rek ñu bokk àndam ngay sama may sa rak may sa mag ngay sa barke point du ma la wéy du ma la neexal nag moom ma sëf ma liggéey sëf taalibe yi gàmmu Mewane cant gi jëf yu rëy la ciy jëf leen Magal Touba boobu ba tey gis ngeen jëf yi ñu koy jëf kon loolu ak cant la ndax su ko neexoon ni man ñoo bokk waa ju nangam loolu ak cant la sëñ Mor mële sëñ Mor Dia moo ñang si kaddu laa mais moom sama moor la ndax sama baay dafa amoon fulla sëñ bi Ibou Diarra la bëggoon su ma nee Mor mooy déedéet Mor moom bàtt bi neexul waaye neexul ne Ibou Diarra ginnaaw moom mu ngi koy xool ci moom sëñ Modou Dia ak bëgg gi mu ko bëgg teg ko fi mu ko teg di ci xool sëñ Modou Dia
man it ma jël sama rek dañu xool sama baay rek moo tax moo foo àgg rek maa ngi ñaan mu gën a kawe da nga xam ni yaa ñëw ba ci man jaayante waat ak man wax ma lan nga wax te man ñoo bokk duñ bokk nu ma waay def yaa def yaa ñëw jaayante waat ak man ni ma sëñ bi di loo wax ma def sa dara lu mu am ni ma sëñ bi lii laa am lu muy def ni ma lii laa def ak sama rak yépp nag waaye dafa am maanaam bu nit teewee jëf man bëgguma sakk du ma raay ginnaaw kenn waaye du ma sakk jëf kenn daaw juróom fukki naa lay kër jox ma ko ren jii juróom fukki naa lay kër jox ma ni mu yónnee am na yu baax dañ koy wax ngeen buñ am na buñ fi jógee bu demee dafa defal seen i mag waaye fekkee da nga am sa rek ñooy defal lu baax nga bañ ko wax mais day mel da ngaa soxor taman na doonu ma soxor fenn sama xanam sax ku ko xool xam ni soxor ñëw ci borom xol ban ku la xool xam man saa xol bon sëñ Mor maa lay sant baax a baax barke Cheikh Mor ji lii ma la wax lu wér sama xol la du lu may man du ma dóor xëy na nag du ma dóor xam nga li ma wax dëgg la ñu ko mën a seede seede nañ ko ak sama rak yëpp di sant nag mbokk taalibe yi bu la ma ñuy mbokk taalibe sax ñaan naa waaye du sant samay soxnay bopp sëriñ maa ngi lay seede ni sama njaboot gi ma sëriñ bi boolee baa ngi sant ñëpp tàmbale ko ci maa xam ba jëkk ca mujj benn la ñu bëggante ne ñu ngi liggéey sëñ Tuubaa ci man yàlla yàlla sàmm leen te aar jëf yi dañ ciy jëf comme ni ki taalibe yi jëfe barki démb rek la faa nañ jóg indi ndogu toggee ko Taïba Ndiaye waaw ku yor daal waroon na ay yalwaan di dunde waroon na sonn foofee nga dem ba togg ay ndogu yu toll nii indi ko meewaan say xéwali bopp sa dërëm demu ca loolu ak cant la ndax ca daara jene yor xale ya ña fa seeni doom nekk ay mbool dafa jàng alxuraan ku fa dem xam ni bu yàggu lañ dëkk fukki million juróom yokk ko ne ko daara ja mu ne fa di fa sonn ci xale yi ku fa dem xam ni xale ya taxaw na leen xale ya fa ne di jàng macha allah tey lu bari ko alxuraan ñu ba am nañu toog ci barab bi ñu dikkaay am nañu wax dem Maroc kon lu sant yàlla la kon su leen lee taxaw dem ba togg ay ndogu ca daara ja andil ma ko ca meewaan maire meewaan ñëw maire Daaru bu Taïba Ndiaye ñëw maire Pire ñëw ñu bokk fa ndogu moom ndogu loolu ak sant yàlla la ñoom ànd nañu doon wenn say tagg ci ak buum jox la ko ñu kóole la ko ngir jëfam ci ñoom dafa day ba yawi ko jërëjëf kon nag jërëjëf soxna yi ak mboolem ni ngeen àndal ak soxna yi fi teew yëpp soxna Ayta Ñang may doon wax jàng sëñ bi ma seere la ni def na ci njar loo xam ni maa ngi moom ma ko xam ak yàlla dafa am ki ne Thiès nga xam ne mooy procureur bi ñetti procureur ñoo nekk Thiès procureur Ngom ak Sagna wax kay ñetti procureur yi fa ne benn procureur ba doomam la bi xeexoo bi amee njar fekk boole woon nañu laa ko woo mu dem taatum dem toog ak moom jox ma ko ñu wax lam ca man mu def ko ay intervention ñëw na ko sax yu bëri jaarte moom te ne moom moo ko yoroon kon su loola wooyee fee ba lii ak si tey ku ne jàpp ci nag ñëpp jàpp ci waaye loolu su ko defee moom naa ko seede te lii yàlla laa ko seede mu nga ne maa ngi nii ba ma koy woo wax ko fekk xamoon nañ te gàmmu Ndoye Bane la ma boole woon kooka ñu seet ba lii amee ma woo ko mu dem te ñu waxtaan ba tey loolu wooyee ku ne nag def na sa intervention waaye intervention boobu baax na loolu doomama te lu mu ko wax mu def ko kon sëñ Cheikh sax bañ fa demee fa lañ ko fekk te loolu booba ci sama kàddu lu jógee ba mu dem fa taxawul ma njaboot ko sëñ Mor Diego gi kon loolu pas-pas la yàlla fay la ak soxna yëpp Adja Marème Ndiaye mais mu jabo Abdoulaye Ndiaye bàyyi laat ñëw na yow yaakaar naa sama doom moo Fane Ndiaye bu Taïba Baye Moussa mi xam na li may wax moom xam nga ne sama diggante moom yàgg na lool muy ku baax ku ma bëgg ba muy ñëw Taïba Ndiaye waaw yéen booba ñu ngi ca daara ja waaw sëñ bi may ma 3 minutes maa ngi jégalu bu baax a baax Baye Moussa maa ngi lay jégalu bu baax sëñ bi jégalu ñu fi teew ñëpp di ziar Baye Tafa kilifa gi wala ñuy wax dara ñu lay ziar bu baax a baax ñu lay ziar bu baax di nuyu ñi fi nekk ñëpp Baye Moussa ñu lay ziar te ñu ngi leen ziar sëñ bi baal ma ci dagg bi mën a dagg waaye dafa am loo nga xam ni dëgg dafa yéeme lool muy sëñ Modou mi ngi wax mbaax gi nga xam ni moom la seq ak doomu aadama yi mais dafa am loo xam mën naa ko seede ci moom li may seede ci moom sëñ Modou dafa ñëw Taïba bi mu ñëwee Taïba Ndiaye ñëw ci barab ba ñëw jënd fa kër daal ma ni fii de dama fay bëgg liggéey sëñ Mor
te li may wax xam ne ni seede la ñëpp xam li may wax seede la bi mu ñëwee ma dem fa fekk boobu jamono ne fa am ay tolof tolof ci wàllu liggéey ma nekk Taïba may dem di ko ziare benn jour ma dem ak sëñ bi yow moom yow da ngay jugee ñetti fan di ko looy lekk sama yaram dafa daw ko yow lan ngay dundee fii mun ma man daal sëñ Mor de laay liggéey ma dem jamono yooyu yoruma xaalis ma dem sama sœur aji ni ko aj waay abale ma foofu dara ma am lu ma yóbbul sëñ bi ma di fa dem di ko ziar mun ma ab laxaat yàgg-yàgg dina baax kon may seet ni sëñ Modou suñu ànd mat na 10 ans mais li ma xam ci mooy ku baax la ku gore la ku set bëcc la ku gëm yàlla la ku sell la li mu wax nii wallaahi as mun nañ wax ni loolu dëgg la parce que loolu mun nañ koo seede wér boo xam jaar naa fa ak moom ci ak yu bari yoo xam sax mën na su koo leeral kon nag maa ngi ziar kilifa yi ñu fi teg ñëpp suñu kan sax waruñu ko njëkkati waaye nag lu baax moom bu ko fekkee te jot tamit jot bariwul maa ngi Dakar waaye xam nañ fi ne maa ngi sant yàlla bu baax a baax loolu nag bu defal tey rëccuwuma ko ñëw sama kër di nga xam ne suñu borom dimbal na direct biti kon nag maa ngi seddaloo xam ne moom mii day ku jar a jàpp la waaw waxuma ko nag pour dara waxuma ko pour lenn dafa ma nga sëñ bi yow xam ne maa ngi ci waaru mooy laxal newal ci waaru rek nekk ci waaru rek ma ne ko ne bu tolloo ci njafe na góorgóor mais li ñuy seede daal fii ñëpp di ko xam ni sëñ Modou gor pire la sëñ Modou ku baax la sëñ Modou bëgg lu dul njàpp kon Baye Moussa ñu ngi la koy seedal bu baax a baax a baax xam ni daal ne ko ñëpp ñaan fan guddaan rek wér waaw kon nag alaykum salaam sëñ maa ngi lay ziar baax te jéglu baax ci kanam jërëjëf waaw ñu ñaay ma daanee rek sëñ bi akkoon ne su defee ñu may ma àggal sëñ bi ak ñaan ndax boo nekkee ci sëb sëriñ da ngay am nooy kii say kàddu tey ñun yenn saa yi kàddu yi xaw a kii waaye ñu jéggal ñu sëñ bi ma leen a seeree ne loolu mu wax 3 fan laa fa def añu ma réeru ma aw ma ko te miinu ma fi te bëgguma dem kër kenn ëllëg ñu naa kër la sama kër nangam la 3 fan añu ma réeru ma nga ne daa def ay jinne may jox lekk bu dikkee ba ngoon jot mu dem di xaar di kat ngoon mu da daa ba guddi mu ñëw wax seen jëw man ay jëw yi jël di jox lekk dañ ko xaar fi yàlla seen moo rek boobu maa ngi xiif ba damay lox pour wax ne lu baax dafay yombul yenn saa yi nit ne ak nga defee ni bakkanam lu topp fekk na yow xamoo fa mu jaar mu dem këram booba 50 millions la lakkale benn jour 50 millions moom la lakkale difficulté fekk ci mu metti mu dem jëkk rakkam 1000 francs mu dafa reetaan magam mu ba mu ko lebalee mu dem te jabare ma jóob saam jox ko mu yow togg reer andil ma ko saa mu dikkatee ne mu xam ne man nii laay dundee moom su ma dikkee rek mu dem joxe dépense ñu togg yokk andil ma ba kër ga taxaw ba yàgg muy defe ginaar ba yàgg muy defe xar tey jii tey ba ñoo ko fa tànne bëriwul suñ moo di fay na la baax wëlbati ko fayale ab sëtam ndax jox na la deretam taaw suñ moo bu jigéen doomam nga yor ko muy sam ñaar loolu sant yàlla la nga doon sonn ñu lay reetaan soo wasaan dikk dañ ko naan 6 millions di ko ree loolu ñu ko koy wax kee dégg na lu la ci man wax ju ne dégg na ko ci man waaye tey ji alhamdulilah loolu si dafa si sant kon taalibe yi maa ngi leen sant ñëpp di jiital bàyyi jibi nga xamante ni bàyyi jibi suñu waajur la kon lépp moom bàyyi bu sax xam ne lépp suñu waajur la suñu lépp la ak njaboot gi maanaam yëpp di leen nag seereel sëñ bi kii samp la Cheikh Ismaïla mi maa ko gërëm jox ko ci cëri suñu borom mi mu yor ko damaa liggéeyal nag mayu ma ko saraxu ma ko jébbu na ci man bu mat fukki at ak juróom man ak moom du nu jaxasoo ci yenn yi du dul baatin day wéet bis bu yàlla sàkk mu defal ma 12000 basmala ba yàlla mu fukki na ñaar bis bu ne ko defal ma 12000 basmala su ma soxlaa ñaan su ma gestoo gis ko mu di ma ñaanal sa taal bi man la yaakaar yor mbooloo mu bëri Ndakaaru tey am na ñu bëri ñu àndal fii tey mbooloo mu bëri leen di yor fa mbooloo mu bëri bu ko dee ku jëf sëriñ muy bu ko war a xam di ko xam sëriñ bu ne ñëw fa loolu wax mu ni kenn ba sama diggante ak moom mat ma ne ko nag liggéey bi jot na ak sin am na mbooloo ko Ousseynou Fall Moussa Fall sëñ bi kii man kii sama mbirum bopp la ba koog man ba ma pare ci moom tey jii Ndakaaru mbooloo mu bëri la fa yor di ma jëfal jëf ju rëy ci yoon bi koor gi jub see la indi xaalis bëri meewaan ni ma di sama addiya la man ko kàndeem ñu dem Pire ca bitig bi sant Ndoy fa lañ jënd oto ba mu fees ravitaillement daal yu bëla fi luy ceeb luy dëwlin luy suukar luy ay basan yóbbu ko ca daara ja ba ravitaillement 2 mois mu def ko man ku ma defal lu baax naa ko wax jël ay jëf la du doy jaaxaan fu ma soxlaa Dakar mënu ma faa dem moo fa demal barki dem benn ministre ma woo Dakar mënu maa dem ma yebal ko
ni ko defal délégation nga def ma may def délégation def bi ministre bi gisee bi mu dikkee dama sëñ bi mun ma man de ki ma yebal ma xooy dama ko bëgg ndax dafa nit dafa yiw moo tax nit day yiw tur yàlla la yor di zakir yor ay mbooloo foofa di leen tarbiye yor fa ay taalibe yu bëri man rek la gëm ni ma la gëmee lu noonu la ma gëmee ma samp ko nag ma bëgg nga dëgëral ma ndax lii ma def sëñ bee ba joxoon ndigal ma gërëm ko seexal ko Daaru Xudoos mu yori mbooloo liggéey sëñ Tuubaa man ni ko loo ñaan dina nangu dama liggéey sëñ Tuubaa foofa muy liggéey sëñ Tuubaa foofa kon su ma teewee sa kanam dinaa ko leeral ba nga xam ne sama gërëm la ak ñeneen ñu ma gërëm góorgóorlu leen yéen taalibe yi roy waay la da ko ñëpp roy ak taalibe yëpp nag maa ngi leen di gërëm di leen ko sant di seede ni maa ngi sant kóllëre yi kii bàyyee mag sama bàyyi la woon li ma wax ñoom tànn soo nañee ñoom sama yaay xam nañu sëñ Maodo Cissé ca gàmmu yu jëkk ya pir ak sëñ kii Jaxate sëñ Omar Jaxate sëñ Touba Diouf nañ demoon ak sëriñ Cheikh sëñ Maodo doon kóllëre sëñ bi kóllëre bu yaatu dem ba sëñ Moustapha xëcc ma boppam bëggal ma boppam ñoom ñii dañoo dem ba ay jamono su soxlaa dara tax am nañu dañ ñëw ci man ngir sëñ Moustapha bi ñuy def daanañu wéetoon 6 heures de temps maag sëñ Moustapha yaakaar naa xam nga dara sax ndax ñëw na ma ay at fekk la fa mu wax taxaw bi sëñ bi feebaree booba sëñ bi nekk hôpital 16 ans ni ma demal def gàmmu ma di may gàmmu fay rajo ñu def ko en direct sëñ bi di ko déglu cérémonie officielle bi sëñ baa ko déglu Thiès bi ma ñëwee dama ne sëñ Maodo man ko jàpp man ma sëñ Moustapha Sène loo ko defal ah man de sëñ mënu ma dama ne sëñ Moustapha loo ko defal xam nga rek man ah man sëñ Moustapha de mun ma mag mu toll ni moom ak fu mu toll ci ay at na jóge Pire ak li ma dégg ma wax ko na ko jàpp loo ko jàpp maa ko dina ko jàpp sëñ Moustapha taxaw ne lu waay defal sëñ Maodo man ko defal loo ko defal ko def na nga jàpp sëñ Moustapha kon kon la googee di kon ne ba si fii mu ñëw fi barki démb ci ndagul Fatim Diop démb moo ko biir laa ko ni ko man damay ndagul ci oto yi sama oto yi bëri dafa paan sama ñett oto ñu ci garage xam nga tëli maan oto boo ko yorum yàqu mu boo yorum yàqu loolu ñun sàkku ñaan yàlla ko yàlla tàgg na noonu moom son nañ torop ci oto yi paan oto meewaan oto bi ma aayalu abal léegi bi mu dégg aayalu yàlla ku baax la moom tam xam nga fa wóotu Assane Ndiaye oto bi ñu abal bi mu jëlee sauvé bagage ba xaajale la cardan ba dam dañu mujj wooyu sëñ Modou far yàlla moom mi mu jaara njëgëj moo tax dañu borom day ju liggéey aw sayam du tas maam bëgg suy aw sayam dina tas waaye buy tas day tas si diggante ñaari gigis mu dem xàcc rek daal di takk daal dem moo tax tey bi cardan ba dammee ndeke moom wëri na njëgëj jaar naan fekk ñu départ mu topp ko fekk leen fi matul 10 minutes mu wàcce bagage teg ci sa ëndi loolu alhamdulilah loolu baatin la kon nag ñu lay sant kii nga xam ne mooy loxom Ndoye Bane di lépp Ndoye Bane yàlla na yàlla dëgëral seen nekk dañ fa nekk ndax dañ maa sagal barki démb ñoom ñetti maire yëpp ñëw ndogoo si ak man loolu nag maa ngi sant bu baax a baax di wàcc suñu kàddu nag ci suñu waajur yii te ñuy toog soog ak ñi ñëw ñëpp ñu ngi sant ñëpp Baye Moustapha Baye Moussa Baye Saliou Serigne Saliou Dia Baye Moutada Baye Bada ne la seedee ni sant nañ ñii ñëpp ndax nii ngeen nekkoon ak sama baay bëggoon sama baay fonkoon sama baay téewoon sama baay doon xaritam ba sëriñ bi dem ngeen defal na ko suñu sëriñ kon nag loola waxuma ay bokk ak taalibe laa wax waxuma ay sama baay ngeen a yëddal ko samay baay waaye sëriñ bi ni ngeen ko def sëriñ nii ma sama rakk dem ay ab sëriñ noonu ngeen jëlee Baye Moustapha dem ko sëriñ loolu nag man de bëgg naa ci loolu neex na ma lool maa ngi ñaan yàlla ànd boobu yàlla yàgg yàlla guddal fan yi di seet ak cal njabootu suñu Cheikh jëpp ci jëf di mu jëfal Baye Bada te Baye Bada fu mu toog kenn defaat kenn bañ faa nekk yam dina fa seede diggante ma sëriñ Cheikh te ban na koy lebal lu baax du ko wax